sa bop ak ñu la jégué fagaro gan faju diglay nan ko jafé ak sa bop ak ñu la jégué fagaro gan faju diglay nan ko jafé lembena atuna bile jangoro yatuna lembena atuna bile jangoro yatuna metina aduna amna senegal duguna ci gox yi amna ñi mu dal nañu moy tout salte set setal question de santé nationale ba bu ba jofé ko message bi dafa clair wel ñongi ñaan corona dem ter waru ñu xajal le dañ bolo mon ko gar dimbal le germande ci de kondo yi frère ar sa bop ar ñi la jégué tamit ku nekk def sa walu ñu daan ko amul salite sa ko tek ci sa loxo waro gene tuflit sa ko ci mushu wa so pare yop mbalit Massa yaram tangul bat bop ciir di tim ngay wop xey di liw ba di xonk rongoñ di rogalat sa kat di ki xet jafé jafé noyi sa dal ci gatal dalay musal ci corona virus ak ñu la jégué fagaro gan faju diglay nan ko jafé ak sa bop ak ñu la jégué fagaro gan faju diglay nan ko jafé lembena atuna bile jango yatuna lembena atuna bile jango yatuna Il est question de prévenir, évitons les débats puérils. L'heure est grave, tous unis, faisons un sur le ring. L'union est vitale, le respect des consignes capitales pour vos querelles de bas étage. Ceci n'est pas normal, vous te gueulez. Vos vidéos pour le buzz, des intox sur des intox. Ceci n'est pas normal, vous te gueulez. On parle de millions de vies humaines, le Sénégalais est expert en tout, mais à chacun son domaine. Dans le nagno diamana djohame, de réle rossard vous roulez. Dans le nagno diamana djohame. Dida jalo sahwa ule Fris, fris tu gain Sama gaj mane moi tu len Fris, fris tu gain Le khoi yom kakas len Ak sa bop, ak ni la jege Faga ro gan fayu digle yi nan ko jefe Ak sa bop, ak ni la jege Faga ro gan fayu digle yi nan ko jefe Lembe na atuna Bile jago yatuna Lembe na atuna Bile jango yatuna sa loxo set sa lepp set bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëna kessé ndax bëgg gën bul sëkkat fepp fu jëgë kenn sëkkat fé bobu metti ñëk fëñ sa problème mu noy sen sa bëkk kenn sëkkat fé bu bu metti malaise fëñ du ray nit ku ñul siñu xamul dëgg ak fé sa loxo set sa doomi set bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëna kessé ndax bëgg gën bul sëkkat fepp fu jëgë kenn sa loxo set C'est le set, bul nuyu kenn bul leung kenn bul gene kessa ndax bëgg gën xex ak coronavirus microbe jangoro la dunit aduna nek ci combat du gis kumuy xexal nirona grippe nañ éviter contact physique xajul gan yo koloban pikine tax bañu annuler programme yisiw tax bañu fokk né adunaay tukki médecin sonuna chili amul vaccin ordonnance tamit mu ngi ray day toroxal nit yi buñu toggé dina bëri ay victime set ci sa askan set ci sa bop sa juté baña set sa mbokk julli sa makan mes ci la bok xéko mu jeex mbir yépp mëna dox parce que sabu antiseptique raxu sangu daari set bëj dal muñ bañ lu melni dess fi gën di ñant jamm day dégg sa loxo set sa lepp set bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëna kessé ndax bëgg gën bul sëkkat fepp fu jëgë kenn sëkkat fé bobu metti ñëk fëñ sa problème mu noy sen sa bëkk kenn Ce que fait pour lui mettre une malaise feigne Du règne de cunyul si nous khamul de gueule feigne C'est l'ojo 7 Sa domi 7 Boul nuit ken, boul langue ken Boul gueule kese n'ak bugue gen Boul se que fait pour jage ken C'est l'ojo 7 C'est l'ojo 7 Boul nuit ken, boul langue ken Boul gueule kese n'ak bugue gen Ar sa bop, ar ñi la jégué tamit ku nekk def sa walu ñu daan ko amul salite sa ko tek ci sa loxo waro gëna tuflit sa ko ci mushu wa so pare yop mbalit mbassa yaram tangul bat bop ciir di tim ngay wop xey di liw ba di xonk rongoñ di rogalat sa ko di ki xet jafé jafé noyi sa dal ci gatal dalay musal ci corona virus ar ñi la jégué fagaro gan faju diglay nan ko jafé ar sa bop ar ñi la jégué fagaro gan faju diglay nan ko jafé lembena atuna bile jango yatuna lembena atuna bile jango yatuna
Il est question de prévenir, évitons les débats puérils. L'heure est grave, tous unis, faisons un sur le ring. L'union est vitale, le respect des consignes capitales pour vos querelles de bas étage. Ceci n'est pas normal, vous de gueule. Vos vidéos pour le buzz, des intox sur des intox. Ceci n'est pas normal, vous de gueule. On parle de millions de vies humaines, le Sénégalais est expert en tout, mais à chacun son domaine. Dans le nain, nous diamons à Djokhamé. De ré le ressort, vous voulez. Dans le nain, nous diamons à Djokhamé. Dédé de l'eau, ça roi roulé. Russe, russe tout gagne. Ça m'a gagné, mané, moi, tout l'aime. Russe, russe tout gagne. Le roi, yon, bras, rasle. Ar, ça bop, ar, ni la djégé. Faga, rogan, fayou, digé, yinan, ko djéfé. Ar, ça bop, ar, ni la djégé. C'est l'ocho 7, c'est le plus 7. Bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëne kessé ndax bëgg gën bul sëkkat fëpp fu djégé kenn sëkkat fë bobuy metti ñëk fëñ. Ce problème où nous sommes se bakken. Ce que tu fais, vous pouvez mettre malaise feigne. Du rien de kunyul, si nous hamul de gag feigne. C'est l'ocho 7, c'est domi 7. Boul nuit ken, boul langue ken. Boul gene kese nak bug gen. Boul se que tu fais, ken. C'est l'ocho 7, c'est le 7. Boul nuit ken, boul langue ken. Boul gene kese nak bug gen. Xéxa coronavirus, microbe djangoro la dunit. Aduna nek ci combat dougis. Kumi xéxal nirona grippe. Nen éviter contact physique. Xadul gan yo koloban pikin tax bañu annuler programme yu siw tax bañu fogné arunaay tukki médecin sonuna chili amul vaccin ordonnance tamit mu ngi ray day toroxal niti buñu togué dina bëri ay victime set ci sa askan set ci sa bok sa juté baña set sa mbokk julli sa makan mess ci la bok xéxu mu jeex mbir yépp mëna dox parce que sabu antiseptique raxu sangu daari set bëj dal muñ bañ lu melni dess fi gën di ñant jamm day dégg sa loxo set. C'est le set, bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëne kessé ndax bëgg gën bul sëkkat fëpp fu jëgë kenn sëkkat fë bobuy metti ñëk fëñ. Ce problème où nous sommes se bakken. Ce que fë bobuy metti malaise fëñ. Du rien nit ku ñul si ñu xamul dëgg ak fëñ. C'est le set, c'est domi set, bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëne kessé ndax bëgg gën bul sëkkat fëpp fu jëgë kenn. C'est le set, c'est le set, bul nuyu kenn bul leung kenn. Bul gëne kessé, c'est le set. Bul nuyu kenn bul leung kenn. Bul gëne kessé ndax bëgg gën. Bul sëkkat fëpp fu jëgë kenn. Sëkkat fë bobuy metti ñëk fëñ. Ce problème où nous sommes se bakken. Sëkkat fë bobuy metti malaise fëñ. Du rien nit ku ñul si ñu xamul dëgg ak fëñ. C'est loxo set, c'est domi set. Bul nuyu kenn bul leung kenn. Bul gëne kessé ndax bëgg gën. Bul sëkkat fëpp fu jëgë kenn. C'est loxo set. C'est le set, bul nuyu kenn bul leung kenn bul gëne kessé ndax bëgg gën xéxa coronavirus microbe djangoro la dunit aduna nek ci combat dougis kumi xéxal nirona grippe.